yaa ma yëkkati tàllal samay laaf yóbbu asamaan sa ma xol di dundu mel ni say lamp leeral sama ruux man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne Ramadan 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 ya Habib. Ay. Wow. Ay waay carnable waroon waaye sama takkoo ba yóbbu nañ ko. Ay waay yóbbu nañ sama téléphone ba. Ay waay. Mer nga ma ni Mbay tina fexe mii moo ko yor ndax beneen booy bi nuroo naag jarbaatam ba wala muy Pa Mbaay koñ bi lan bañ ma jël ko waaye baax na yéen xam ni maa ngi leen di pexe solo yàlla su may jóge fii di woo commissariat moo est-ce que def nañ sax te maa yéen ba xam naa ni nii la jaar baal ma wàññeeku lam sumaya yàlla lam ya boy boo ñëwee daal xaw naa dara day suwee moo yow munti ñëw rek mais boy suñu toog warul de ngeen nekk fi di wax waxi papa képp wax nga dëgg ak mais tay yéen xoolal koñ bi sax dafa jaxasoo ba demee def ay lan agressé non ak beneen démb donc la ko agressé kenn la waaw mo du loolu bépp pay ko ñoo ñàkk fay la nekk fi jëkk jooy seetkat ki tàmbale si Père Mbaye ak Père Ndangaan ak Père Mbaye ñoo ñàkk fu la seetkat yi nekk di ko joo doo war a li si koñ bi doo ñàkk fay la baay ñu leen dem waay ñu wax loolu dañ ko soxla si dem waay dem dama bëgg lam sumaya yàlla lam ya lam sumaya lam daal ñu dem xew bala ñoo guddee jant loo bëgg ma xam ma bàyyi sama bopp defar bi kat day damay defaru de gis na ni ma mel naan ma dafa ñu wax damay def jam sama kanam bu ko defee dama sant mën a génn tuuti saa yi nga sant daal nuyu ba nga dee jam ba léegi bu la ko ba pare topp jam rek day jam ñorof daa ko jam te léegi sax ko ñu moom daa wóor man damaa bokk ak yéen sama ndijaay teral ma ba ma teet man damaa am borom kër day jànk ngeen dañu ko jam loolu la kon nañ la bàyyi la jam waaye léegi sax xam ngeen koñ bi moom nu mu rëbee ko cëw ci lan pendant naan nag agressé bëgg démb fii wax nga dëgg de dëgg démb laa ko dégg ngay dem marché guddi laa ko dégg ñu koy wax waaye am naa lu ma metti de agresseurs yi seen rek la ñu commencé élection yi ñoom xeebuñ sax élection jinax bu xëy la woon sax ñu dem loolu ma si jaaxal xamaa ma si jaaxal élection yi bu jubsee dañu commencé sacrifier paa yi jigéen ñi di rey xale yi taalibe yi sax man ñoom laa gën a yërëm ci loolu kon ñu tey moom li mu mel moom daa ëpp bu kenn nag paa yi woote paa yi yëpp élection ci benn lépp ak ñoom la ñoom kese la lépp ak ñoom la man daal leen laa xalaat sama nijaay moom buñ ko ci boolewul rek bu baax ndax tey gis nga ni ma terale fii ngeen toog yëpp mooma bu dul mooma fee ngeen toog sama kenn waaw naa ñu benn problème moom benn xooluñ ma xooluñ paa ñu daal dañuy dóor rek bon boobu dañ ko def waaye ab koñ moom daa jur ñu koy xëccoo moo jaaxal kon mi amul benn sens kon bi kat amul njiit ba tax ñu koy xëccoo lu am ko daa du ko xëccoo waaye kon boo xam amul njiit amul dara amul dara man pare naa sax ci jóg leen ñu dem xewoon na dem ba nga waree pare kat daal damay def de defal laay fa bandi war nga ko bàyyi ñu ngi la jàpp kasa ko bari kañ lañ lay bàyyi war nga xool ci ndey ak bàyyi nga tax nga bàyyi war nga am jabar ak doom kan war nga bàyyi laay fa bandi am na benn bu baax bu ñëw de xaw ma taxaw bi ko sa xaar bu baax ah
suma tee maag di rapis yow di nga bàyyi su dee bandi ngay jaay ba yegg si doomu dof bi nga la fis fii la buujoo su dee waga ngay jaay e yow man fii la buujoo xool ga heure bi ngay dox yow ak fu la fi nga jaar maa yow duma bàyyi nga duma bàyyi fenn xool mi soxla yow bàyyi ma lan la wala bàyyi yow lan la waaw paaka affaire bu doy waar yow nga doon xanaa yaa waroon ko fu mu jógee nga bàyyi wala bàyyi fenn ñoom dem bàyyi wala bàyyi bakkan lam fay wax de dafa bari fa ma dëkk waaye sunu dëkk booy bu rëcc non ay paaka booy booy wax dara booy ñaakaani la non booy dama ëpp doole léegi may def sa commissaire roxam xam naa moo fi tane quoi xam naa ne dafa ñëw affaire du lay wax dara naa la lijjanti ama